jàngat ubbeeku gu am solo ci wàllu xaalis ak wërsëgu yaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp di ñu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen jërëjëfal ci topp ngi ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jëfan yu àddina ko alaxira. tey ñu ngi leen secret bu am solo mooy sirru li jalbi rizq wal fath wal qabul wa tashil umur. secret bu am solo ci xëcc ci wërsëg waaye ko ubbeeku ak defal la xabul ak tashil umur incha allah. ñu leeral leen yoonu jëfandiku bi ni ngeen ko gisee noonu rek noonu koy bindee ñu wolofal ko. def bismillahi rahmaani rahim alam nasra ba mu jeex juróom-ñaari yoon. alam nasra nag mooy suru sarxi nag yaakaar naa mook Xuraysin ak Waaqia yaakaar naa ñooy secret xaalis ci alxuraan. allahu akbar. ñooy saari xaalis yi boobu tabarkàlla. kon su ko defee nga bind ko juróom-ñaari yoon boole ci inna ansalnaahu moom it di saaru day waar fi laylatul qadr ba mu jeex moom it juróom-ñaari yoon. bu jeexee dañ ciy teg xuluhiya ba saaroo jeex xuluhiya ba mu jeex benn yoon. dinaa wax li tax xuluhiya bi am ci solo insha allahu taala. su ko defee nga bind yaa fattaahu juróom-ñaar fukki yoon mooy 70, yaa alimu juróom-ñaar fukki yoon ak xaatim bi boole ko tàggu sarwet sangoo ko insha allah sangoo ak takkalay doon waaw. su ko defee li tax xuluhiya bi am solo mooy bëri na ci nit ñi ñuy tëj ñoo xam ne wàllu rab moo koy waral. lu mu ci mën a doon bu dee rab wala gàllankoor yu mën a doon incha allah boo ko jëfandikoo boole ko xaatim bi incha allah da nga am ubbeeku bu baax a baax. xaatim bi moo nekk nii. xaatim bi nag day xaatimu alan nasra xaatim bu doy waar la ci wàllu ubbeeku moom donc ala kulli haal. kon ni ngeen ko gisee nii rek ngeen jàpp ni secret bi nii la lu jàppandi la ci jëfandikoo. kon maa ngi leen koy laaj bi de di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye di ko sàkku ci yéen di sàkku ci ñëpp ñu yaatal ko ngir ñëpp mën a jëriñoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah.